أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barkeb Xaadimu Rasuul fas yéene yëkkati fii wala falu Sëriñ Basiiru Sekk waxtaani Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak i xar baaxam ak i jaar-jaaram yal nañ ci dajeeg tawfiq Seexina Ahmadul Xadim barkeb Cheikh Darou Assane sunu yaakaar tey ak ëllëg barke Xaadimu Rasuul ci yëkkati yi Baay Ibrahima Lo xasida أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين وإمام المرسلين لا حول ولا قوة إلا بالله الحمد لله ما سنت يالله ñaan ko ci barkeelu sëtub Maam Balla alhamdulillah ma sant Yàlla ñaan ko ci barkeelu sëtub Maam Balla waxtaan ci xarbaax Xadimul Hadi moo gën ci man ndax mooy defar faydi waxtaan ci xarbaax Xadimul Hadi moo gën ci man ndax mooy defar faydi bu ma namee waxtaan Samba Sadio naa bakk Bamba situ ay saag Sadio bu ma namee waxtaan xeexub Sambe ma kañ ko boole géeji leer ya daambe bu ma namee fanaan biti xawaare way ka fawaar woon te dan fawaare bu ma namee déglu biddiw jàng mbaal ja way ka fi yeesal te suuf faf aal ja bu ma namee déglu biddiw jàng mbaal ja way ka fi yeesal te suuf faf aal ja man duma déglu déeg sa ngeeg xew-xew ya tey gis la Bamba wax wesar yang mboot ya bu ma namee toog naan ku dem nga neeneel ma kañ ko farlu bon la soppi koy nga neel takk say ak berndey kar yaakaar ya jërul di fàtte sun borom lan waar ya waxtaane Seex Bamba kuréere mboot ya laajal ko xam Jurbel ñoñ jataaya waykat yi déglu leen ma way sunu géer ga moo def lu kenn deful fa jéere géej ga moo fi tuxal tubaab yi raabloo naari defar fi ay saawa def ñu raw labraar ya man di géwal sa kër Sëriñ Tuubaa ga moo ma gënal jiite lu ne gàngoor ga kuréer ba noppi mitin ngir wi ñoo ma way karam loo géej gi ak ña di suñu ku topp feccum Sénégal ba fàtte fecc mu mag ma te nga seetlu sotti man duma déglu démb ak seen ndéem ya ba fàtte wisit gu mag ga daw seen doom ya man duma déglu ñaane mbaate ñaane
yàlla musal nu ci warag wañaani jaaxaan te kaw lal ya di déglu lakk ya ba fàtte bis bay ate bur yaag dag ya man duma ko def maa nga ca borom jaawartu naa yar muxaddimaat te xam luy foxtu bu ma namee dégluy galaajoo ki samba ma way ko samba samba lawbe bël ba bu ma namee déglu galaajoo samba ma way ko samba lawbe bël ba bu ma namee wax ci kuñ naan mbaa ñu lo xaar ma way ko dem lu gën a gaaw du la si xaar man du ma déglu ak naan nag dundul te gis Sëriñ Tuuba mi yoneen àndal naa woy kana seytaane inda jeewal alamani rahmaanu ñaan koy xeewal man du ma déglu waa di mi neeg daama ak seeni way fàtte borom médaay ma man dañ naa ci déglu de cee njoogu ba fàtte ko njoogu fa man moom del foogu man dañ naa ci déglu de cee njoogu ba fàtte ko njoogu fa man del foogu di déglu démb ak li wéy xew-xew ya ba fàtte isaab gaag fang maag sew-sew ya di déglu démb ak li wéy xew-xew ya ba fàtte isaab gaag fang maag sew-sew ya man duma déglu bala xew nga te gis ke Sidi Maabo daan jox saabu man duma déglu bala xew nga te gis ke Sidi Maabo daan jox saabu man duma déglu yang ak yëngam nga fate ka daan sol baxaraw ma bañ koom ma man duma déglu jaala man duma déglu jaala mbaate waale fate ka noon naa jiitu hoob biyaaweli man duma déglu jaala baate waale fate ka noon naa jiitu hoob biyaaweli xadimu xayri naasi laay def wetal Sëriñ Basiiru doom jamoo may niital xadimu xayri naasi xadimu xayri naasi xadimu xayri naasi xadimu xayri naasi laay def wetal Sëriñ Basiiru Sëriñ Basiiru Sëriñ Basiiru Seex Basiiru Seex Basiiru doom ja moo may niital xadimu xayri naasi xadimu xayri naasi laay def wetal Sëriñ Basiiru doom ja moo may niital man sama xel lu dul di way Seex Bamba du tax mu dal ndax moo jubóog yoneen ba man romb naa démb ki demba ki samba jublu ci baayu góor ñu baax ña Bamba man romb naa démb ki demba ki samba jublu ca baayu góor ñu baax ña Bamba man romb naa démb ki demba ki samba jublu ci baayu góor ñu baax ña Bamba man romb naa démb ki demba ki samba jublu ci baayu góor ñu baax ña Bamba
bismil ilahil wahidil xahaari lay tàmbaleetum ñaan ko fi nahaari suma salaatuhu alal muxtaare wa alihi wa sahbil assaari ma salaami wa alal xadimi xarir dalail halil xadimi ya rabbana bi xaadimil muniri jégal nu bakkaar ya fegal nuy neer يا مالك الورى بلا استثناء ظلم بالخديم ساسماء يا وايدا يا رافع السماء يا خادرا أدهوك بالأسماء تبل متن خمل لخب ذهني سواج باخ جلال نيان يا مغني واجل دون جام تسل الولو ku jaar fi moom di root nga duy ndabam la bur yàlla tuubal naa la bur yàlla tuubal naa la way yaram ma bur yàlla tuubal naa la way yaram ma ca waaja sellaloon li tax nga mool ma bur yàlla tuubal naa la way yaram ma ca waaja sellaloon li tax nga mool ma am nga te doo jeexal ku laaj nga jox ko may ma lu doy ku may la jël ba ma ko amantu billaahi dëggal njool makka sopp xadimal mustafa la sakka amantu billahi dëggal njool makka sopp xadimal mustafa la sakka yaa rabbi may ma ngërëm Seex Bamba yaa rabbi may ma ngërëm Seex Bamba mi ye salaat si nun mbirum yoneen ba yaa rabbi may ma ngërëm Seex Bamba mi ye salaat si nun mbirum yoneen ba dajil ma jëngub la jëlub duniyaa lijjanti la fa booboog baaba defal ma saak baax les bi dooni may ni waxtaani xadimum ke xeexu nay ni defal ma saak baax le defal ma saak baax le bi dooni may ne waxtaani xadimum ke xeexu nay ni defal ma saak baax le bi dooni may ne waxtaane xaadimum ka xeex u nay ni man woolu naa datu garab gaag reenam yaa naa toog fa ker ga ndax ma far doomam ya man woolu naa datu garab gaag reenam ya naa toog fa ker ga ndax ma far doomam ya durak duruus te doom ba doy na réew mi ak lan wa zurban meggen ma wër na kéew mi may ma way ko lébu laa ko wax ko ci ay wolof lu tax arab ya roy ko adoo ko ndax yaa noon isa salaka hani hibaadi maa ngi teew hunaaka ab jaam lu bon fa ñëwoo boromam te yaa ma moom leer na ma duy ma xam te yaa ne woon wa maa xalaqtul jinna wal insa lu ñu jaamu roy kook sunna to bi nga sasi waaye nag baykat yi mënante nañ naaroo te jox daan kat yi ku man ci tool bi bay sasam way bakkoo kum bay la doo fi yendu lii lan fi sakkoo wa man ta'allaqa bi waasilil wasal wa man ta'allaqa bi haksin fasal wa man ta'allaqa bi waasilil wasal
wa man taalaxa bi aksihin fasal ku mën a bay bayaale gaaya yaale ku ko añaane barke duñ ko faale ku mën a bay bayaale gaaya yaale ku ko añaane barke duñ ko faale naa fab sama xiin diin xadima taaxa féete fi moom muy daan ma féete wooxa xadimal maxtaari xadim rasul yaakaari jaam maami Cheikh Muntaxa Mbakke naa fab sama xiin diin xadima taaxa féete fi moom muy daan ma féete wooxa may ma kañ ko yaa ilaha naasi ndax moo bégal njool makka bil jinaasi kitaabati xaayimatul maqaama kitaabati xaayimatul maqaama la wax defar góor ña am faqaama boo ko nangoo bégloo ci ngeen ji xaadim mu daldi sëf max doomu hoog ak gaayam bilaay way wi li waral ma wax ko mooy sopp kii jëfal rasoolu bam fal ko bilaay way wi li waral ma wax ko mooy sopp kii jëfal rasoolu bam fal ko yow mi mayoon kël bu ahlil kaasa def ma ko fii fi kër ki noonu yàlla fi yow mi mayoon kël bu ahlil kaasa def ma ko fii fi kër ki noonu yàlla fi ku déglu way wi ku déglu way wi ku déglu way wi yàlla na buur jéggal ko bis penci óorul ay ni fab sayal ko ku déglu way wi yàlla na buur jéggal ko bis penci óorul ay ni fab sayal ko mooy salaat ngor yëfa ahlil haqi fii ba mu taxaw kër ci rijaal yey soqi asaabu ahlilaayi inda laaye ñoom ñëpp ràññe Bamba Abdalaayi mooy salaat sarihatook ponkam ya tasawuf ak aqiqatook sendam ya moo fi yaxal mawaa'ibal xudoosi ginna ca marjaan mbut ma leeral suusi moo fi tabax mu nawiru su doori leeral na xol yi buy defar du doore ahmad al xadimi moo fi tabax mu nawiru su doori leeral na xol yi Bamba buy defar du doore kookaay boroom masaalikal jinaani feeñal ci géejug ña defar adnaani kookaay boroom masaalikal jinaani feeñal ci géejug ka defar adnaani mooy salaatu raay ba dawal saxaar ya tasawudu si xaar la jox labraar ya moo fi yaxal tasawudu subaani wasi bi jox rijaal ya ak niswaani kilee fi def saxaadatu tulaabi waaju ko mokkal saña sol jalaabi yeesal boroom taasal yook fi jaani yeesal mbirum xaadir baraw saxraani jaaraama jaajëf doomi soxna maam jaara budul ko nag moom kenn du sampi daara jaaraama jaajëf doomi sun maam jaara budul ko nag moom kenn du sampi daara jaaraama jaajëf doomi sunu maam jaara budul ko nag moom kenn du sampi daara jaaraama doomi sunu maam moor anta sibtu habibullah yaa dib jant yaa jara way di jooru géej ak jéere yow rekk way asiru naa mu jiiri yaa fekk islaam
lislaam di gëlëm fa ban ba nga xamb ko fab ko tabaxaat bankam ba yaa fekk lislaam di gëlëm fa ban ba nga xamb ko fab ko tabaxaat bankam ba gaay ko doon noonu nga tës seen jël ba tuuba li man bala xayaa taal bël ba yow la rasulillahi laajoon jàlla sala alay rabbuna taful yow la rasulullahi laajoon yàlla sala alay rabbuna taful hadis bu wér la ci mujjug njool makka ku weddi laajal waa Yasribaag waa makka keroog ba jibril ne rasulullahi pey baa nga lay teeru bi ismillahi loo mébatoon am nga ko indal xaqe moo tax ñu wàcce aay ji bil xaqi akmaltu lakum diinakum wàccam ga moo waraloon njool makka laaj ca baaxam ga ku ñëw defar ci mbay mi sontal ngoob ma xoddi ku daay ji bamba gañ na mboot ma bu yàlla naa ko loo ma ñaan am loolu danaa la jox waa ju ma gëm doy loola du xam lu dul man du ragal maxlooxu du royu kudul yow ku la bañ mu fal danaa ko jox armée xamal ko mboot ya wutal ko bisse boob du soxlaal noon ya kenn du ko ger ba moom ko ci dinaari kenn du dajeek moom gëm ko tabinaari te ku ko sopp woolu dem jinaane dem jinaane dem jinaane waaju liggéeyal ko du gis niraani tubaali xabbin ndem xëyal na ban ba bi niitin ngir yàlla ak yoneen ba xamal ko mboot yaa fu ma wooma teew fa moo yóbbu diine foo bëggoon mu dem fa danaa ko jàngal alxuraan bam xam ko araf ya lañ lamboo mu xam ko moom ko kitaabu rabbi kaamili wa kuntu mboot maa waral liggéey ba daal di antu njal ma kanaan njol ma kanaan pour yàlla saam xel dal na xataaba xalbi gaaya sun bal dal na bur yàlla naa ko noon ya duñ ko jaaxal telum ni sër mu sotti maa koy baaxal bur yàlla naa ko noon ya duñ ko jaaxal telum ni sër mu sotti maa koy baaxal dana tuxal bidaaya no yéefar ya mottali yéeney waa Badar fa réew ya mooy binduloo waat alxuraan yaaram ya xamal sa waa diine sirub ya xam ya mooy lottuloo waykat yi way sa ndam ya xam say jalooreek na nga faw xaa maam ya téeméeri junne nit yaam ñentam yaa lañ mënu toon mu def ko bay seen tool ya téeméeri ñeenteel ba ca bëhdal alfi lay ñëw te loo ca bañ ku ko def musal fi xol ba du sopp lut li wëcc ilaayi du bañ lu dul ku bañ rasulullaahi waaju ko gis sopp ko dal di baaxle waaju ko noonu dootoo tàggoog jaaxle maa koy musal ci nooni diine fal ko waaju ko noonu lum tabax ma toj ko maa koy musal ci nooni diine fal ko waaju ko noonu lum tabax ma toj ko mooy doon sa mbër waaju ko mos wagar la kum songu daan ko am na jom te gar la yow rek lay damoo yow rek lay damoo yow rek lay damoo yow rek lay damoo fa biir noonam yaa deful
ku fonk néegi maam ya ak ndey ya deful ku fonk néegi ndey ak maam ya yow rek lay damoo fa biir noonam ya deful ku fonk néegi ndey ak maam ya li la borom aras waxoon jibrilu mu ñëw xabaar ko Mustafa al Xalilu lii ma waral xeebu mu jëg bu jiitu kun fu dajeg saytaane moo fay juutu dajjal da doon xas naa gannaaw yoneen ba danaa xare diineem ba fa baatin ba looloo waral njool Makka laaj këlëng ma wenkeeru finke boppi nooni mbër ma bañ ko waxee fa béy ba mbër ya bàkku téeméeri ñeenteel ba ñu dal koy sakku ku nekk naa yàlla danaa ko sontal may doon Xaadimu Nuuri maa koy nekkal ku nekk def damaan di xemeem yoolam ba mu jël médaille ma boole ko taal bël ba buur yàlla way médaille ma gaayey déglu buur yàlla naa leen ku ko rangoo jaglu radiyallahu anhum mbootam moo waraloon gaayo ko coo médaille ma te inna awliya allahi laala mboot ma waral mbooloo ma sakku loola waju ko rangoo ma def ko loo wax fa pee ba may taxaw dogal ko waaju ko rango loo mébét ma def ko loo fa pee ba may taxaw dogal ko waaju ko rango doo fa am wasiila wudu rasulullahi may wakiila waaju ko rango doo fa am wasiila wudu rasulullahi may wakiila waaju ko rango bootinoo ma jéggal dootoo amul sëriñ na maa lay jàngal waaju ko rango sa digg rasulullahi kiiraaya dañ nga daldi am wusoolu waaju ko rango sa digg rasulullahi kiiraaya dañ nga daldi am wusoolu waaju ko rango ku la jublu kiilu te ku la noonu lum fa gas mu suulu médaille ma tiim yen ba ku ñëw xas wër ko tanaa ba ma jëy sasin ma fab ko ku weddi lii yëral ma siratumba waaja ko def ak Sëriñ Bamba balak doom ya ku weddi lii yëral ma siratumba waaja ko def ak Sëriñ Bamba balak doom ya Sëriñ Basiru Kaatibu Seexi Bamba moo ko yaxal ngir Yàlla ak yoneen ba Mbàkke Kaatibu Seex Bamba moo ko yaxal ngir Yàlla ak yoneen ba Seex Basiiru Mbàkke Kaatibu Seex Bamba moo ko yaxal ngir Yàlla ak yoneen ba nee na Sëriñ ma fari Njaay Saadix ba moo ko xibaar Sëriñ Basiiru bis ba Sëriñ ma fari nee na day ma jaali ba xag Njaasaan kër Sëriiful aali tubaali man saara sibtu ñooñ kunta mu dal ne naa àndandoo ba ngoon ma gontu nee na sëriif ba nee na sëriif bu kunta ma yaaram ba mbooloo ma wër ko muy niroog jantam ba nit ña doon yoo jógee feexal ko mu mel ne gaynde gongo ya xaboon xeeñ ko mu ne ma jàkk may xalam xoolam ba mu laaj ma saaw tur
delloo lamsal ba mu ne ma jàkk may xalam xoolam ba mu laaj ma saawtur dolli lamsal ba sëriñ ma fari ne ma wax ko tur wa mu laaj ma saab sëriñ yëngal naqar wa ndax booba fekkoon na murid ya jaaxle ku ne naa sëriñ bi nekkatul duñu baaxle ndax booba fekkoon na murid yi jaaxle ñu naa sëriñ bi nekkatul duñu baaxle li lee waral laaj ga yëkkal naqar waa waaye sëriñ ba tontu fañ mar waa li lee waral laaj ga yëngal naqar waa waaye sëriñ ba tontu fañ mar waa ma ne ko seex sëriñ ma fari njaay ne ma ne ko seex ahmadooy wasiila mu daal di ne hëkka saa ñëwal ma yeela ma ne ko seex ahmadu bambaay wasiila mu daal di ne hëkka saa ñëwal ma yeela mu ñëw ba sa rëkk ci moom muy duusu wilaaya gaag leeram ga mu dal may buusu mu ne ma neeñu noon yo ñoo ko sanki fen nañu lee mu del ci bul ko sikk dafay liggéey lee mu del ci jéere bur yàlla jox na ko mbooti géej ak jéeri yan ba mu yóbbu koy borom wilaaya bur yàlla wan nanu ko nun rijaal ya yan ba mu yóbbu koy borom wilaaya bur yàlla wan nanu ko nun rijaal ya wan nan médaay ma naa ko attan yan ba dal di ko rangoo jiite tool yoneen ba moo yëkkati loxoom ba biir mbooloo ma ku nekk xoolaat ko mu mel ne njuuma moo yëkkati loxoom Sëriñ Bamba moom rek yëkkati loxoom fa ahlu lay moom rek yëkkati loxoom fa ahlu lay moom rek yëkkati loxoom fa biir mbooloo ma ku nekk xoolaat ko mu mel ne njuuma looloo waral mu xuus juddu si géej ga bu dellu see feesal seleeri géer ga bu dellu see moo yor na suñ mbindeef yi te buur ba jox na ko la gën ci yëf yi ku bëgg ti taalibe fii ci réew mi doo ko fi am moo tax ma génn ceew mi kuy wax wolof ma bàyyi laak Seex Bamba te booba Bamba nga dunu maayomba bu kunta moo ñàkk kañaan mooy waatil looloo waral waaju ko wóoluy faadil ba Bamba dellu see bu Bamba dellu see ku roy ci saayir roy ku ci biir ba doo jubóog sa waa kër bu Bamba dellu see ku roy ci saayir roy ku ci biir ba doo jubóog sa waa kër xibaaru Seex ma fëri ak Njaasaan xibaaru Seex ma fëri ak Seex Njaasaan laala mosal ma dellu Mbàkke balla ay sa naanaan bukunta ne Seex Bamba xuus na géew ba hóorul wahiinu way ko njoog waa peey ba bukunta ne Seex Bamba xuus na géew ba hóorul wahiinu way ko njoog waa peey ba naa tudd baare jeewal ak sarsaara ak baafaleek ñem di golool ak saxra sañ ci minan dal fa muxaddimaat ya defar fa yóbbal ba di waaj tukkeem ba wàccaayu géej gaa tax sëriñ bu mag ba sañ ci kërug Daaru Salaam toj gor ba wàccaayu géej gaa tax sëriñ bu mag ba sañ ci kërug Daaru Salaam toj gor ba mbir ma di nit mel na jamaa ci géej ga mu daldi toj Daarul Alim mooy garga mu mel na ak fajar mu toj ma naani mu mel na meer ca la gaynde naane bam ne jëlañ ko baa te daawul yokkat
mbir ma ne pang mel na réew mi dafa xar saa waay taxaw fa bépp ga jënloog jeewal yan ba ne pang foofa gaay jeewlu di xool médaay ma yàlla muru leen yan ba ama jëy sësin woon ko ban ba wali yaak xutbu ya ak labdaal ya ñoo bokku teew fa jeewal ak labraar ya bur yàlla génne yan ba fam ko muuroon mu mel na ñeyu dambe bañ yey safiroon yan bay jëmbeelu di belew fa géew ba foog ne dootu jar fa góoru peey ba yan bay jëmbeelu di belew fa géew ba foog ne dootu jar fa góoru peey ba iblis di gaayam ne naa may waaju danaa la jël réew mi ba faj saay aajo ndax man kudul koo xam ne moo fob yan ba di jaamu yàlla tagg seen yoneen ba du mën a tee ma yàq diine réew mi du mën a tee ma def deret ci meew mi bambara ñaane baari jëm ci jeewal muqaddimatul xidma mel ne ay wal innee jëm waxoon keroog badar ja araala iblis dellu wax jeewal ja keroog ba jibril ne jalañ jëmbeelu fa yow ma badrin gaaya war koy géewlu iblis jënoog moom dal ne soldaaram ya gis naa lu ngeen gisul daw ak waram ya moo tax fa bamba ne jalañ jeewal ja daw na fa xel raw wa woon badar ja moo tax ba seex bamba ne jalañ jeewal ja waaw iblis daw na fa xel raw wa woon badar ja Seex Bamba Seex Bamba ba Bamba ne jalañ jeewal ja daw na fa xel raw wa woon badar ja Bamba nga war fas wa di way njool Makka muqaddimatul xidma mbal yay takk Bamba nga war fas wa di way njool Makka muqaddimatul xidma mbal yay takk yan baa nga fa biir géew ba rijaal ya wër ko bu mër ma ne jalañ ñu tos yaatal ko yan baa nga fa biir géew ba rijaal ya wër ko ba mër ma ne jalañ ñu tos yaatal ko ban ba ne yan ba jar nga ñuy jeeyaate mu fa gab dënam ne buñ maate bamba ne yan ba jar nga ñuy jeeyaate mu fa gab dënam ne buñ maate may xadimul basiiri fi daaray ni fii ma moo may fegal aaray ni xanitu billahi anil arbaabi wa bi muhammadin anil asbaabi dunjum ya diin ko ñooñ badar ña maajal ko óorun wahiinun wër ko sor xolleel ko njol makana bu yàlla kii mooy saambar bu dul ko nag moom kay ma boccab gobar njol makana bur yàlla kii mooy saambar bu dul ko nag moom kay ma boccab gobar moo tax ba Bamba ne jalañ jeewal ja iblis daw na fa xel wara woon badar ja dellu ca tool ba dajeeg dajjaal ja waaye turam bi mooy lisaanul aal ja ban ba fa giiw ba gaaya wal ko way ko rasoolu ben yàlla ba gërëm ko ahmadul xadimi Bamba fa giiw ba gaaya way ko gaaya wal ko way ko rasoolu ben ba yàlla far gërëm ko Bamba fa giiw ba gaaya wër ko way ko rasoolu ben ba yàlla far gërëm ko ba habi yàlla wa وببقاء النبي سرى باب الله كرام الخراء وببقاء النبي سرى كرام بشيخ بامبر ñaane baari def rasul وسيلة doyl الباري قاتلت في البحر la mel na tegga moo doon sabinu der ya ak mbokam ya
kap ko ba xoo ca way wa dellu mel ne moom la fasam way dóor wi xam yey sànni mu jublu jeewal mel ne gaynde baatin lii mu njaboot ga dénk Ibra Faati bam ne jalañ jeewal ba siin soldaar sa la dal di gis ahlu badar ñatar gor sa fekkoon mu doy loo yàlla ak yoneen ba ba muy la ñaane baari jëm yen ba lii moo waral ahlu badar ña dar ko fil barri wal bahri li xew ñu wër ko di way asiiru jublu sil umoori yéene jaar ak noon ya fil boori tisbaari jeewal jaa da jeeg solom nga njol ma ko jox Bamba keroog karceem nga Cheikh Bamba ne booba dadaa gis Mustafa lu mel ne weer dox seen diggante wak safa waaye keroog jeewal ja yow ma safti ayu safar lañu roofaloo ka nappi jeewalu tisbaar la keroog rasoolu jeewalu tisbaar la keroog rasoolu sala alaylaaw dal di ceewlu nuyoole xaadimu rasuul ak gaaya ñu naa ko noog yow fa saxaar ya kaar ya keroog la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyoole xaadimu rasuulu gaayam ya ñu naa ko noog yow fa saxaar ya gaal ya ahlu badar ña dar ko muy jëmbeelu doyloo boroomam def na di wakiilu mbërum borom aras korog yàllay na iblis di lux naa waa këram ay am na saafir wi dem na sama géem ba tas na foog naa ne moo may daan ne buur ba xas na kon muxlisiina ñooy waa péey ba iblis di xas naa gabon lëndëm na Cheikh Bamba naa ko saa wasiila xam na iblis di xas naa ko gabon lëndëm na Cheikh Bamba naa ko saa wasiila xam na huwa nabiyu war rasulu wal xalil wa huwa al abibu wal imaamu wad dalil ñu daldi saf yoneen ba saf wóolu ñu daldi xalaat jéew ba daam jëmbeelu saf yàlla saf yoneen ba saf wóolu yan bay sàng góor ña wër koy léeru muy sama ndaay ba joo fa gor tey xéeru Cheikh Bamba naa ko jar nga dootoo bëre keneen gannaaw sa barga jar nga bi imaani wa bil islaami jar nga bi insaani bila malaami keroog jaaru laa yëpp dégg nañ xam nañ ne Sëriñ Tuuba dafay daan ba damañ keroog jaaru laa yëpp dégg nañ xam nañ ne Sëriñ Tuuba dafay daan ba damañ borom aras
dal ko ne téeñu yan ba danaa la def jëwriñ ca tol yoneen ba boroom araf dal ko ne téeñu yan ba danaa la def jëwriñ ca tol yoneen ba danaa la jox médaille ma dootoo suufe ku jublu sag suufe ci réew mi suufe darajati taxloo walay sa tan xafit wa man naha minal wara faf di xufit man kaani lillaahi siru mbootam ma la bambarango dal di soobu mbeex ma inna hibaadi mbër ma fab araf ya takk ko ay fetal yu dul mooy xeexam ba bayaa ba siiru yaa wali jox bal ba seytaane ak xandam ya sampu xel ya loola waral rijaalu laay jaayu moo tax murid yey jàng te ya gaayu loola waral rijaalu laay jaayu moo tax murid yey jàng xasaayid ya te ya gaayu loola rijaalu laay jaayu moo tax murid yey jàng te ya gaayu tey tundu jeewal am nga gan ca bis ba ka tax ñu moolu ñëw na faa xarem ba tey tundu jeewal am nga gan ca bis ba ka tax ñu moolu ñëw na faa xarem ba keroog la ñooñ kaw di gërëm Seex Bamba ñoo gaay suuf yi ànd ak yoneen ba ahlu badar ña yee salaat jaayante nuyoo Sëriñ Tuuba ñu saafa ante li moo waral ahlu badar wayam ga jàpp ni Seexi Bamba na mang caranga munaa rafiixi ti kitaabu laay man duma jaaxle maa ngi isbu laay munaa rafiixi te kitaabu laay man duma jaaxle maa ngeeg isbulaay mu daldi xuus te géew ba tey ndaanaan la lamb ja sajj gaaya naa kii mbër la rijaalu laay jiin ko mul ko malakoot di way di sor xole ba pii jabaroot malaw laxlaanaa ko noo lay seere jiiri bégee Cheikh Bamba naa ma siiri te ci ilal wahaabi buur ba tontu man kaana lillaahi ñooñu koy foxtu ba Bamba ne maay xadimu xayril xalqi di habdilaayil xaqi xeeb naa balaxi maay daji daaj yëñ dëgëral fanaari ramul juliya xayra xalxal baari man duma doomi buur yi ngeen di rendi duma sëriñ sa ngeen naxoon ban mandi man duma doomi buur yi ngeen di rendi duma sëriñ sa ngeen naxoon bañ mandi sëriñ ba xas tubaab ya xas delloo ko seen xasa booy fa kongo bañ tuubal ko sëriñ ba xas tubaab ya xas delloo ko seen xasa booy fa kongo bañ tuubal ko sëriñ ba xas tubaab ya xas delloo ko seen xasa booy fa kongo bañ tuubal ko muna afawtu teg anil axdaay lillahi wa rasuli safi daay kenn du fa soxna jaara ja kenn du fa doomi soxna jaara jooja kenn du fa doomi soxna jaara jooja budul ko nag moom réew mi kër seen loot ja kenn du fa doomi soxna jaara jooja budul ko nag moom réew mi gar seen loot ja kenn du la soorooti France perdal na bii bëri kenn du wax ne mag si niin la kenn du la soorooti France perdal na bii bëri kenn du wax ne mag si niin la kenn du la soorooti France perdal na bii bëri kenn du wax ne mat ni la Ahmadul Xadim yaakaari jaam ñe kenn du la soorooti France
perdal na bii bëree kenn du wax ne matt ni la ku weddi nga laaj ko géeju konga ak la bayaak tubaab yaram ne gonga yaay kañ yabal mu ñëw ci bëhdalal fi mi hataraabi ata yaa koy dal fi lii moo waral jeewal mu xas fa géew ba ne maay defar diine ji yód waa peey ba maay kay dajeek noora rasulil muhyi man duma jaamu lut ko moom bindeefi keroog fa jeewal bambaru foog yan ba biddiw ya réeroog weer ya ndax pëndëm ba dagaate jeewal dire li maa yomba fappa dara foog diine jox yoneen ba xadimul xadime maami Seex Muntaxa Mbàkke dem nga bëdel see balla ay sa maaram yaa am ndam dagaate jeewal dire li maa yomba fappa dara foog diine ji jox yoneen ba Mbàkke balla jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Baye Ibrahima Lo xasida dongam Cheikh Daaru Asan Njaay borom laxasaay gi moo amoon yéene waxtaane xar baaxi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ngeen di ci ànd ak studio Alhaji Ablaye Ñang jànkatu Cheikhul Xaadim bu mag bi fii ci Daaru Njaay production ñu ko doon def ngir béggale ko mbokk jullit yépp ñu xam ne Serigne Touba liggéey bi mu liggéey yonente bi alayhi salaatu wasalaam coobare sunu yàlla la mu waxoon ne raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdullahi yàlla yonente bi moo sàkko fa moom ma ñëw di ko liggéeyal kon dégg ngeen taarix bi ni mu ko nettalee te suñ Basiru Sekk way ko ci ndigal suñ Basiru ñu bëggoon koo jàng ci njàng mu xam ne rek njàngum waxtaane Cheikhul Khadim la ngir mbokki taalibe yépp mën cee jot xam as lëf ci xawaari fi Cheikhul Khadim ak la xewoon ci pays ba lu jiitu ñu ñëw fii ci kaw suuf si muy liggéey bi yàlla ñu ci dajee tawfiq Cheikhul Khadim Cheikh Muntaxa yàlla fi yàgg loolu ci wér jërë ngeen jëf waaxiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin